asalaamaaleykum sama gars yi asalaamaaleykum maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di commentaire ak di partager vidéo yi bu baax. ndax d'accord nga ak liggéeyu nervi parce que parfois ñu tudd ci ay mbër xam naa nag man gisaguma ci mbër mu mag moom VIP buy fay 100 millions moom dégg gisaguma ci kenn ku yor pistolet ak yet mais li ñu tuddee nervi ndax d'accord nga mu existe ci réew. waa nag nervi sax amul seek gars yi ñooy yoon nervi ñooñu dañoo yor seen carte de liggéey te gars yi ñoo ne ñoom ñoo naan nervi lañu du ay nervi man xam naa ci ay mbër yoo xamante ne peut-être seen carrière demeewul noonu mais dañoo am seen carte sécurité man gis naa ñu doon defal ay formation yi nga xamante ne am nañ ko yow leer na waa Bamba Mbuub mbër yu bëri ci am nañu ay carte ki professionnelle war na garde rapproche wala affaire yi demee noonu ñun du ñooy nervi mais xam nga léegi Sénégal mooy manipulation bi daa bëri. jaas yi wala yat di dugg. non est-ce que kooku nervi d'accord nga. est-ce que kooku nervi la. mais ñooñu nervi lañ leen mën a tuddee xam nga problème bi nervi nekkul ni mbër kese moo mën a nekk nervi. waaw mën na nekk mbër ko mën a nekk ay gros bras ak. xam nga Sénégal da ngay ponkal ñu ne mbër nga da ngay am yaram ñu ne mbër nga jekk di entraîner kon say morom nga ne ñu ne mbër la déedéet mbër yi ay noobu lañ tamit maa ngi nii mbër la je suis lutteur maa ngi nii di wax ak yow ci njëkk ak ci teraanga kenn waxuma ci nervi wala nangam. léegi dégg ngeen li nga xam ne moom la wax nee na ñooñu noonu jàppewul ne ñooñu ay maanaam ay nervi lañ lim jàpp mooy ñooñu ay liggéeykat lañ ne ñuy def seen liggéey maanaam ay garde rapproche la leen jàppee sax benn instant mais li mu waxaat fii looloo ma def ay reetaan man li mu wax fii ay reetaan la ma def diglu leen ko ba pare ma doog see ñëwaat. sax arme pistolet boo ko yor da nga war a am autorisation état tey nga dem fi nga war a jaar dem fi nga war a dem nga mun a yor arme kon donc loolu baaxul sax ci image ñi di ko gis ak nga yor arme loolu c'est grave ñu Sénégal xamuñu loolu. léegi dégg ngeen ko li nga xam ne moom la wax nee na maanaam loolu gis ay nit yoo xam dañuy yor ay arme di dox si mbedd yi di Sénégal xamuñu woon loolu maanaam nee na Sénégal. loolu dafa ñaaw quoi loolu dafa ñaaw Sénégal xam ñu woon léegi Balla Gaye dama lay laaj lan moo ñaaw bu fekkee nee nga ñii seen liggéey la ñuy def léegi lan moo ñaaw wala liggéey bi ñuy def liggéey bi ñaaw la bu fekkee Sénégal xamuñu woon loolu lan la Sénégal xamul woon ndax liggéey bi ñuy liggéey ñoom garde rapproche comme loolu nga leen di woowee ndax liggéey boobu Sénégal xamuñu ko woon ndax liggéey boobu liggéey bu ñaaw la parce que boo nee loolu dafa ñaaw Sénégal xamuñu ko woon ak day yàq image su Sénégal lan mooy yàq image su Sénégal comme yow yaa taxaw nga ne loolu du ñooñu duñ ay nervi ay liggéeykat lañ maanaam ay garde rapproche lañ léegi lan nga bëgg a waxaat ne moom moo ñaaw ak lan mooy yàq deru Sénégal ak lan moom lañ xamee wul woon Sénégal lan la bu fekkee garde rapproche kay dara nekku si bu fekkee ñooñu ay garde rapproche kay loolu kay yàqul deru Sénégal bu fekkee ñooñu ay garde rapproche lañ dañuy def seen liggéey waa loolu nan la yàqee deru Sénégal loolu nan la doonee lu ñaaw loolu nan la doonee lu Sénégal xamul woon garde rapproche am yàgg na fi yow yaa leen wax ne ay garde rapproche lañ nekkuñu ay nervi kon kay lan moo waral nga demaat ba si biir wax ji nga ne waat loolu dafa ñaaw day yàq deru Sénégal maanaam saak yow da ngay wax ba pare tontuwaat sa bopp gis nga yow sa valeur moom moo wàcc maanaam yow dollar nga quoi fi mu toll nii te dollar sax moo la tane parce que da nga wàcc te dootoo yéeg yow ginnaaw ba nga demee ci làmb ji def la nga waroon a def pare nga li des ci sa carrière yëpp nga koy daan koo dajal mu duma la daan la loolu doyatul nga ne da ngay yeeyaay da ngay dugg ci politique te maîtriser woo politique parce que li ngay wax nii yow yaay wax ci biir interview bi nga dem juumloo waat sa bopp li leen waroon mooy ngeen jéem a xool beneen yoon boo leen jéem a jaar bu dul naan dañuy ni politique ak di jàppale koo xam ne daanu na te ku la ngaa mi ci moom mu daane laale la yéen nag comme yéen xam ngeen ne mënatoo leen am dara ci Sénégal ngeen ne xaaral ñu lijjanti suñu poche après ñu mën a dem toogi benn instant gis ngeen mbër mii de Ama Baldé gis naa ne yéen VIP yi dañ leen a sas uniquement pour ngeen yàq carrière am parce que gis naa Modou Lo jël avance am ñu di ko dawloo Ama Baldé pendant 5 ans mu ngi nii sëggul bëre te ba léegi mu ngi des ak ngoram bu ko neexoon mu dugg ci ruq comme ni ngeen duggee ci ruq encaissé ay millions faj ay soxlaam loolu yëpp fekk ko si mu ngi continuer di des ak ngorom di far ci askan bi yéen ñii nag au moins yéen a ngi bëre moom barewul ngeen jàppaat ko nag di yàqaat carrière am gisaat nañ Gris Bordeaux jëlaat avance am ba combat bi des 1 mois Gris Bordeaux dawaat combat bi yéen benn moo leen man xam ngeen ne soo leen dajeeg moom da leen di duma da leen di daan man sax seen affaire làmb yi man dama cee doyal quoi
mais Ama Baldé dafa mérito ñu soutenir ko parce que Ama Baldé nag li ñuy wax naan ku la nekkal si naaj bi da nga koy nekkal si kër gi Ama Baldé dafa nekkal askan bi si naaj bi parce que dafa métti lool si moom mu toog 5 ans bëreewul bi ñuy woo gaa yi di leen ceebal di leen jox ay millions bu ko neexoon mu ànd ci mu lànk ne du dem ànd ak ngorom loolu doyatul ngeen bëgg a yàq carrière am man nag su ma doon moom dama naa ko xoolal na jël beneen yoon bàyyee leen ak seen làmb parce que ñemewoo leen ko te li mu def nii bu yàggee si moom day yàq carrière am yàqaale laneenam parce que mënul toog yaakaar si làmb ba pare ñi mu war a bëreel ragal ko buñ jëlee avance am bañ ne 5 jours ci des ñu daw combat bi mu nar a nekkaat foofu di toogaat di xaaraat na bàyyi làmb ji dem seeti laneen parce que làmb sax moo fi amatul fi mu toll nii li des ci ay supporters yuy supporter làmb moom la ñuy supporter te balaa ngeen ko woon a xam ngeen ñemee sëgg bëreeg moom ba jour làmb ja ngeen xool stade bi lan la fa Ama Baldé di indi bu boobaa ngeen xam ne yéen ndeketi doonatoo leen dara ci Sénégal lii nag yéen xam ngeen seen bopp moo tax saa yoo leen jubee combat di daw Balla Gaye nee nga da ngaa feebar yow daw nga combat bi nga xam ne moom nga waroon bëreeg Eumeu Sène Gris Bordeaux moom it foofee na nee na parce que xam ngeen seen bopp xam ngeen ni ñi leen doon supporter si pare nañ si yéen benn ci man mi yowoon Balla Gaye damaa mas a am beneen mbër bu dul yow mais dama laa baax parce que amoo jom amoo ngor li nga def war pire la ma wax nga taxaw di jéem a oser naan da ngay jéem a conscientiser yow da nga am conscience bu sa conscience dafa normal te sa conscience bu baaxoon di nga jëf-jëf ju ñaaw ji nga jëf na da ngeen di woote seen conférence di jàppale Macky Sall loolu doyatul ngeen di wër di dugg si ay détails quoi comme nag dem ngeen ba làmb ji doxatul ngeen dem ñu dugal leen ci affaire yu ñàkk fayda yooyu noonu ngeen di dem di wër ci télévision yeeg ci plateau yi naan da ngeen di jàppale Macky Sall ay Antoine Diome mu ngi liggéey Antoine Diome lu mu liggéey Antoine Diome lan la fi def man Balla Gaye xaw ma lu tax nga ñàkk jom quoi te nee nañ la ndax fu dëgg amul jàmm dina fa am nga tëb question boobu naan man yooyu xaw ma si dara dëgg ak jàmm kay lu nekk kooku loolu ku nekk xam na ko mais lan moo tax doo sonn parce que nekkoo ci dëgg moo tax boo leen di wax buñ leen laajee ci jàmm doo leen mën a tontu bu normal ci ay fen yu tooy xepp ngeen nekk yéen kañ ngeen fi commencé wax ci waxu politique ba naan Antoine mu ngi liggéey ak président mu ngi liggéey waa léegi li président def yëpp kon yéen tegoo leen ci seen bët yéen yow li dal ñeneen ñi daa dalagul seen kaw rek bu boobaa ngeen xam Antoine mu ngi liggéey wala liggéey ñàkk jom ka vous rab ndayam li du réew waay mais doon sénégalais moo metti ndayam man gëm naa ne yomal xiyaam sénégalais du dugg safara à part ñu nekk ci nguur gi yàlla bés bu dugalee safara ñii pauvre yi non ma xam ne injustice am na yomal xiyaam man yàlla gëm naa ne du dugal ñii safara quoi. gis nga système bi wax naa ko fii dafa gën a yaatu loolu système bi boo koy analyser di nga ci fekk homme politique di nga ci fekk technocrate di nga ci fekk homme religieux di nga ci fekk patron de presse di nga ci fekk homme d'affaires di nga ci fekk des intérêts étrangers c'est ça le système ci yooyu ma tudd yooyu yëpp nag wax ma ngi may wax communicateur traditionnel ci lañ bokk sax ak ñeneen ak mënuma lim ñëpp dañ fa fekk ay chef lan moo tax tey tabaskeek korité mu am ay imam yoo xam ne nee nañ leen nee leen xaala la xaala rasulullah ñu taxaw naan lu tax Sonko divulguer ay secret professionnel système bi la système bi dafa gën a yaatu li nga wax système bi su ñuy wax système bi d'abord c'est par rapport à une pratique de la chose étatique et une pratique de la politique lu foofu la ñuy identifier système bi une pratique fondée sur la prédation la corruption pratique boo xam ne ngeen jéggal ma ci kàddu yi sàcc alalu réew mi parce que wax naa ko keroog su dee ab ministre wala ab directeur général moo lubal ñu ne il a détourné bu dee citoyen lambda moo sàcc ab ganaar ñu ne il a volé détourné mooy volé il a volé donc sàcc bi ñu dénk la réew dénk la alalu réew mi pour nga defar yoon yi defar andi courant andi ndox jeunes yi am liggéey yeneen ak yeneen nga jël alalu réew mi jaarale ko fu mu warul jaar loolu mooy premier mandarga système bi ñaareel bi mooy modèle bi ñu taxawal ci système bi nga xam ne tey jëriñ intérêt ñi ci biti le système bi gën a taxawal que jëriñ intérêt réew mi
loolu mandarga bu am solo la ci système bi ñu lal ko nag ci li gën a garaaw mooy incompétence notoire ak ñàkk patriotisme mooy ñàkk bëgg sa réew loolu la ñuy woowee système bi ñi bokk loolu yépp te di yëngatu ci politique wala di yëngatu comme acteur privé ma ne la système bi am na ay patron de presse am na ay homme d'affaires yoo xam ne bis bu ne ñu jox leen lu ñu leen warul jox à coup de milliards ñooñ ci système bi la ñu bokk am na ay jeunes yoo xam ne peut-être simple étudiant la ñu xamuñu sax lu xew waaye dañ leen di utiliser di leen dawloo di leen defloo yenn ci système bi la ñu bokk c'est ça le système dont on parle. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.